wallahi lii ci yal na yàlla loolu jàmm yal na yàlla loolu jàmm waaye lii de bu dee lii ma gis day mooy opposition ñu ma gis ñooy opposition bi wallahi Diomaye ak Sonko moom bu ñu yeboo tëdd nelaw daañu nguuru ba sunu xol sedd inchallah rabbi opposition boo xam ne ay photo lay wax ak ay image ak ay scrabble ak nangam te bañ a wax les véritables problèmes du pays wallahi ñi bu yeboo tëdd nelaw de bu ñu yeboo tëdd nelaw seen ginnaaw bandang waaw bu dee lii rek mooy opposition Sénégal Diomaye ak Sonko mu ne fen ko laal wallahi kuy opposé da ngeen di programme da ngeen ay argument yu solide yu valable yu objectif ñu mën a xam waaye lan mooy opposition lan yow ñu ngi doxal réew mi bañ fi nekk ba léegi lan moo manqué nit ñaa ngi lekk ba suur ñu ngi tëdd di nelaw ba yandoor gaa yi ngi doxal ñu doon fay ko ngi fay ko ba léegi luñ bëgg daa xam lan lañ bëgg yëf yaa ngi dox de wallaahi yëf yaa ngi dox sama gars yi yëf yaa ngi dox de baax na mi ngi dox de wallaahi mi ngi dox